waaye dof ndey ku ne xam na ni moom dof baay ñoo toog man sa gars yi nañ naan dof baay mais man jàpp ma ni baay ñu daa dof Sadik baay laa ko tuddee kii moo Sadik papa daa xam ne bëgg a falu amoo ñenn ñooy seeti muy des gens nuisibles ay dof ndey ak ñu mel ni moom ñoo xam ne ay ëmbuy tuuru sax ñoo leen tane ci Sadik baay waaye mais nag lu gën a am solo rek mooy la majeure partie des sénégalais sont conscients la majeure partie des sénégalais weesu nañ ay nax te ñoom fi mu toll nii dañ ñu delluwaat ay jamonoy néandertal mooy jamono ñuy indil seetu ñu koy xool ñoo régime Macky Sall bi ci jamono boobu lañ nekk te ñu romb nañ ko ñu ngi au 21e siècle mais ñoom li ñuy naxee nii c'est très tôt dafa terre à terre de trop parce que ay dof ndey bu ñu demee ba sa régime boo xamante ni duré na 10 ans bu demee ba ay dof ndey ñooy seen roue de secours ay Ada Fass ay Zarko ñooñu ñooy seen roue de secours ñoo xam ne ils sont nuisibles à la société bu ñu doonul woon ay mbër mënuñoo doon dara ci Sénégal ñooñu ñooy war a tey taxaw pour def benn discours Siteu moom génn na ci moom Siteu moom il est conscient moom ñoo bokk jàmm gën du doon ngaaka mën naa juum tey ngaaka benn fan mais mën ta doon ngaaka à vie moo tax bi mu waxee loolu entourage bu baax loolu tax mu am solo ku mel ni man tey su ma nekkoon complexe dama naan Siteu comme ñoo bokk écurie du ma ko wax dama koy ne dal ci kawam ne ko fi nga nekk baaxul parce que xarit loolu lay jariñ moroomam donte du sama xarit sama promotionnaire écurie la sekkuñu peut-être relation yu gën a yu duggante dëgg mais ñoo bokk fu ñu doon daanee suñu ñaq di contact chaque jour di xeex di boxe di defante lu nekk kon je me sentais très à l'aise bi may wax ak moom parce que xam naa ki may waxal war naa wax ak moom te it ñu dindi ay complexe ci suñu diggante dëgg moom ak ñëpp sa mbokk bu juumee wax lu dul dëgg wala wax loo xam ne baaxul ci moom da ngay génn ne ko fi nga nekk baaxul waaw loolu moom la Max Mbargane def moom la képp ku ko bëgg def moo tax gis nga wax jooju dootu ko waxaat te ku koy waxaat du ko fekkee waaw ku ñu jox xaalis nag lekkal ku nguur jox xaalis jëlal ku Amadou Sall may ay mboto jëlal mais dynamique bi sénégalais yi nekk bul jàpp ni da nga leen gën a muus ba ñëw bëgg leen ralentir parce que da ngaa am sa intérêt ku Amadou Sall may jëlal loolu suñu yoon newu ci mais amoo benn droit di alerter wala ngay freiner bépp droit citoyen bu askan bi am di ko exercer parce que yow neex na la nga ne buñ ko def loolu ku ko def dañuy dal sa kaw koo mën a doon waaw kon nag ñun amuñu problème ak kenn Sénégal lañ bëgg jiital ko ci lépp man mii su ma ñëwoon fii di leen wax waxu dof da ngeen maa war a wax Kona jugal fii parce que man awma importance Sénégal moo am solo su ma fi ñëwoon naan leen Ousmane Sonko du baaxul pour Sénégal naan leen ay bu fi kenn génn def sa droit civique bu fi kenn génn manifester te mu nekk droit constitutionnel naan leen ay na jàmm am te ma gis ni jàmm day lalu ci kaw dëgg te waxuma lay dëgg gi da ngeen ma war a wax Kona jugal fii loolu mooy dëgg parce que man moomu ma leen je ne suis pas awma importance Sénégal moomu po importance su ma naree wax loo xam ne gënul ci Sénégal dundu askan wu metti bi waxuma ko ma bàyyi ko fi ne ñukk naan ay jàmm-jàmm te jàmm day lalu ci kaw dëgg balaa ngay ñaan jàmm da nga war a xool ndax askan wi li ñu bokk ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp wala nga xool droit yi ñu séq ndax kenn amul ku ñuy léser ay droit nga xool àq ak yelleefu Sénégal kenn ku ne ndax yaa ngi koy respecter sa morom parce que ta liberté s'arrête là où commence celle des autres nga xool constitution réew mi ndax le gardien de la constitution respecté na ko d'abord ak ñi mu jiite parce que il est le père de la nation moom Macky Sall le gardien de la constitution loolu nag yëpp su fekkee ne réunir na nag nga doog a ñaan jàmm mais bu dee yow ñii ñu ngi leen di léser ci askan bi ñii ñu ngi leen di rey kenn dootu am justice ñii ñu ngi leen jàpp di leen tëj ñii ñu ngi génn seen kër ñu ne leen du ngeen génn parce que ay opposant ngeen parce que yéen li ngeen di wax arrangé wul nguur gi ah ñii ñu ngi leen di jàpp ñuy disparaître seen i mbokk mënuñu leen gis ah ñii ñu ngi dee ci géej gi ñii ñu ngi dem di nappi ji di reyante di taalante seen i kanam te du am justice léegi yow nga taxaw ne chef religieux nga wala autorité nga wala mbërum làmb nga naan ay jàmm-jàmm mais jàmm day lalu ci kaw dëgg xoolal ndax li ñu bokk ñun ñëpp ku nekk mu ngi ciy gis boppam ba pare su loolu amee nag ba pare nag boo ñaanee jàmm yàlla nangu parce que jàmm c'est un comportement du lu ñuy ñaan donc intelligence boobu foofu la askan bi toll mais ñoom Macky Sall nag ak groupe am yooyu mu jël les ébus d'hommes seen roue de secours yooyu ils n'ont pas compris suñu niveau de réflexion dañ leen a romb ni ñuy xalaatee romb nañ leen fa ñu jëm ñoom fa ñu jëm ñun fa lañ jógee moo tax ñun ak ñoom bokkuñu moo tax li ñuy def du ñu mën a concerner moo tax nañ leen fi ne ñukk dem bindu ji et lépp lu nga xamante ne mooy seen i yitte ngeen nekk ci